cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek yéen ñi safoo site internet bi di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz M TV Sénégal li gën fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doo rek jëwriñ bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllum mbay nag ak souveraineté alimentaire di wéer nag ci turu docteur Mabouba Diagne nekk nag jëwriñ bu ñu dénk wàllum sàmm gi moom nag ni ki tey ci talaata ji rek doon na amal nag ab réunion ci turu gouvernement bu Sénégal ñeel ouverture officielle atelier bi nga xamante ne rek moom la ñu dippee nag lii di atelier de restitution mbir mu nu mel nag mi ngi ko doon amal rek ci teewaayu ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy liggéey ci boobule wàll mu nekk nag ñaareeli phase boo xamante ne rek ñu ngi ko dippee SD 3C nekk programme conjoint Sahel en réponse ñu tontu nag jafe-jafe yi nga xamante ne rek daal dinañ koy am ci changement climatique bi ci diirub 2021 ba 2027 moom jëwriñ bi nag ma ngay félicité bu baax résultat yu am solo yi nga xamante ne rek daal dinañ koy am ci premier lancé bi ci atum 2020 waaye nag pare na pour engagé wu rek ci turu état bu Sénégal ak qualité bi nga xamante ne rek moom la nekkee ministre de l' agriculture et de la souveraineté alimentaire ak li nga xamante ne rek moom mooy wàllum yar mi moom nag la mu daal di xam ne rek nekk na ambassadeur waaye nag ci deuxième phase bi ci jëmi boppam rek dinañ def kéemtulay kattan rek ba daal di saafara lépp loo xamante ne rek jafe-jafe la bu ko defee ñu daal di tontu lii di souveraineté ak lii di karange alimentaire ñu ne sous région bi mu daal di koy jeexalee ba marage bu réunion bu comité national bu gestion bi nga xamante ne rek ñoom ñooy xeex lii di mbënn mi moom tamit nag daal di woon nañ koy amal ki ko amaloon du kenn rek ku dul docteur Cheikh Tidiane Dièye mi nga xamante ne rek moom moo nekk ministre de l'hydraulique et l'assainissement moom nag joxe woon na rendez-vous rek ci turu gouverneur région yeeg préfet yeeg secrétaire général ak ministre de l'eau ak assainissement ñu ne nag ñii di directeur cabinet yi ak directeur nationaux yi ak directeur généraux yi ak conseillers techniques yi seen jëmmi bopp rek ak chef cellule yi ak chef service yëpp nag nañu booloo nekk benn bu ko defee rek ñu mën a def mbir moo xamante ne rek dañ koy jaarale ci ay stratégie yu dëgër ngir tontu nag jafe-jafe yi nga xamante ne rek moom la mbënn mi daal di jur ba tey rek ci ndigalu ki nga xamante ne moom mooy jawriñ bu ñu dénk wàllum finance ak budget kii di directeur des domaine ma ngay sàkku rek ci nu mu gën a gaawee ñu dakkal lépp loo xamante ne rek dafa ñeel nag dogal jëm ci dossier yi nga xamante ne rek ma nga jógee ko ci foofa ca domaine ak lii di ay foncier yoo xamante ne rek dafa concerne nag yenn zones yi ci mel ni Dakar Thiès Saint-Louis ak littoral bu Ndakaaru rawatina nag ci corniche ouest ci ab document boo xamante ne rek da dinañ koy waxtaanee mu ngay expliquer bu baax nag jaarale ko rek ci haute autorité yu état yi que ne nag li nga xamante ne daal moom lañ bëgg comme nécessité rek mooy fexe rek ba situation bu nu mel nag ñu daal di koy gérer ñeel fiche ñeel foncier yi nga xamante ne rek foncier yi nga xamante ne ñu ngi koy gis ci yooyu les zones géographiques nga xamante ne rek ñoom ñoo gën a sensible bu ko defee rek jàmm mën a am ci réew mi ndax nag gis nañ ne mbir mu nu mel daal ab xeex dëgg rek lay jur bu yàggulee ba tey rek ci boobu les rencontre nag moom ci jëmmi boppam daal ma ngay sàkku rek ñu dakkal lépp loo xamante ne rek tabax la jëmale ko nag fi nga xamante ne moom mooy ci diwaan bu Dakar Thiès Mbour Saint-Louis ba ci littoral bu corniche est ouest bu Ndakaaru jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar